ñi Afrique li xàq la de Afrique yéen takk ngeen xool nit ñi ngénte ngeen xool nit ñi muur ngeen xool nit ñi raatale tànk it ngeen xool nit ñi kenn nit ki da ngeen ci xool nit téeméeri yoon bokkut ak li ngeen di xool nit naan diw dee naag ganaar ga fa sibbu toog fas wa wasin naag hey dina ñun daa suñ bitim réew gi suñ jaxanama ngeen ko def hey Afrique suñ xàq bu leen dalee ñu robi leen walla Afrique jéggal leen ñu te yërëm leen ñu kenn santul leen doom yeeg jabar yi ngeen di takk yéen jabar yi ngeen di takk ak doom yu bari yi ngeen di jut ku leen ko sant Afrique ñun ñoo fi indi suñ bopp di Afrique indiwu leen ñu fi Afrique jéggal leen ñu Afrique suñ xàq dana leen ngëb de laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. My name is AmieJobe and I come from the Gambia. I am a victim of underage marriage. I was married off to somebody who was over 60 years old before I was age 10. And I lived 3 years of my life praying I should not wake up at night so they don't have to give me to this guy. When they finally give me to him when I was 11, when my period showed up and they think that I'm matured enough, because that's how it is in the Quran, when you see your period, you're matured enough to get married. And I come from a Muslim culture. They hand me over to this man. Luckily, he couldn't do anything to me. But I was married off again to someone who was 28 years old when I was 12. When I was age 16, I was at my marriage number 4. And this person was beating me almost anytime he wanted. And I suffered there 2 years of my life in Senegal. And this person was my cousin. Now I am 40 and I've been married 8 times with the wrong people. All of them are the wrong people. I shouldn't marry none of them. It's a long story. You know, I understand when you don't want to talk about the reality about what's happening in the community. Because the Gambian community, not just people don't talk about things, but people will not also allow you to talk about it. Not just you talk about the reality that is harming us and harming you even, that people will use it against you forever, but also they will even use it against your family members. So I understand. But what I don't understand is why people go attacking people who risk it all to save others. We can all just move on and quiet, just like you guys are doing. We're not talking because we feel like we are the only victim of whatever. No, we know that everyone is a victim in this life. Almost. But we're talking because we want to save the other people. The young people under the mango tree that don't have voice that we have now. And what happened to us happened because no one was talking for us, you know? So have mercy for people who risk it all to talk, me or no. This is beyond me. No to save other children's life. Growing up traumatized, I learned to not rely on no one. I learned to feel like I have no one, which I'm still fighting that. I learned to be overprotective of almost everything when I cannot even protect myself most of the time. But I still have to thank God I protect myself enough, to be honest. I should be proud of myself. But you know what I mean. Growing up traumatized because you feel hopeless and feel just all kind of feelings that I cannot fit in this video. I have to do a special video for that on my YouTube channel. Growing up traumatized is just, you cannot, it's undescribable, you know. Depend what the trauma is and what happened to this child, but please do all you can to not traumatize any child. See this video. Mine was, I was married off very young for even so many times. I wish I can tell you something else, but the reality is we must learn to live with the pain and be happy with it. That's the only reality. Excuse this top of mine. Keep opening. The reality is, I have to do this again. Oh my God. Hey guys, like what I was saying, in real life, when we have certain situations happen to us, things that we don't like, or we have trauma, we develop certain behavior and certain way, which is sometimes we cannot be happy at all. We think that this pain have to go so we can be happy. This pain cannot be go if you don't learn to be happy. Being happy doesn't mean that the pain have to go. The pain will not go, or it will not go if you're not happy. You know, depend what this pain is. That's just the reality. I'm sorry. So us learning how to be happy with this pain and still do what we have to do, but focus more on positivity is the only medicine for this pain, whatever this pain is, guys. So please, let's learn how to be happy through the pain and learn how to take away the pain using the happiness, focusing more on positivity. Because the reality is,
As long as we are happy and we are positive, we can still achieve anything. Doesn't matter what happened to us. People that love us don't care about what happened to us. They only care about how we treat them and how we carry ourselves. Suma nijaay haa yi xam na tey di suma nijaay yow lii nga may wax waa baax na man xam naa ne suma naqar deret gi ma ko war a ba xam naa ko waaye suma nijaay yow ni may def nga ko war a ba di ndax man kenn rek man maa war a ba suma naqari deret gi suma nijaay hey haa dina yow fi mu ne li may def ba tax suma naqar deret gi ma di ko defi loolu doo ko ba ndax nga di wax ne man suma naqar deret gi laa war a ba nu may baxee naqar deret gi su fekkee yow nga may toogloo ci safara waa baax na suma nijaay danga wàcc boo dikkee fii nga may fekk barki salaatu faatiha suma nijaay gis nga yow sëpp naa la yàlla suma nijaay. Thank you, sweetheart. Thank you so much. Yeah, it's happening all over the world, especially in poor countries. Children get abused all over the world, child marriage or not. But poor countries, especially Africa and Asia and stuff like this, it does happen, especially Muslim. Hello, baby. Go. Ha. Tuku. Nyinti kitoku kamini Houston. Aina kumole warande. Mala mbekule nene. Ndefuti nona banta. Baby. No. You don't understand. Nyinti kitoku yenda kumole warande na kungoka mutoko jibinda. Na kungo felenti warali koko jibinda. Hey baby, fatale wo. Ndefuti nona banta teng. Mumo si vale munyinti. Na kungoka mutoko jibinda baby. Ha wote kitoku. Ha ninga mfanjeje. Na kungo wara tare bari ninga kungo ma akamuta ko na kungo ma wara. Why na bulul faranka wara le sai. Hey ala baby. Baby na ban. Na. I know you do wala mari baby na. Oya baby na. Na kungo wara tare sai be siri na kungo ko ni yaay waxon na mako. Ay man fuma jëm. Suma ni jaay. Suma ni jaay xam na ne yaa ci liggéey kay way do dik. Suma ni jaay dikkal dimbale ma. TikTok mi ma doon aaye TikTok mi waaw mobile bi fi may ne noonu TikTok mi nit ñi fecc ka wax noonu aaye nga ma ko mata waaye suma nijaay danaa ko ba suma nijaay barki yàlla fi mu ne ma koy ba dikkal dimbale ma suma nijaay fa ma wecci sama xarkanam bi kenn xamul lu mu nidu suma nijaay dina suma nijaay suma bët yi fa ko tuuti ba mel ni bët yi melentaan jël suma bakkan bi nag réyal ko ba mel ni gën suma nijaay fi ne suma lex yaa ngi xem ni ndaa hey suma nijaay suma boppaa ngi mel ni muul wallahi suma nijaay suma gémmiñ gi boo gisee ni mu ko def mooy suma nijaay robi nañ ma fu ma jëm suma nijaay fi mu ne suma génne ci mbedd mi àddina si yëpp daw xabal ma suma gémmiñ ngaa ngi mel ni tool bëñ yi naga ngi am ni gën hey suma nijaay man xamal li te xamawoon ne tubaab yi nii lañ mel suma nijaay ndeke téléphone di fañ ko defar pour mu yàqal. Thank you so much. That's exactly the reason why I'm talking. Not just people die from it, but it can definitely ruin the child life if she's not very lucky. A lot of people, their childhood is gone and their body and soul is ruined by this. Assalamu alaikum, guys. Yeah, Ramadan is coming soon. Anyway, I have something to say. Some of us that are like the old AmieJobe, I know this. You know, when you try to force people to believe in Allah or believe in any religion, sometimes you yourself don't even know what that God is. That's why. Or what belief in God is. That's the reality. Okay, when the Ramadan is coming, some of us will use this to insult some of us. That, oh, now that the Ramadan is coming, they're all gonna be good Muslim, yeah. They're all gonna dress nice, yeah. And after Ramadan, they will leave it again. You will make people that want to be good because of Ramadan, for example, to stay away from it. And you never know if they could use Ramadan to be good, and then after that, they have more chance of being good. Even if they're not going to be good after Ramadan. Your way of insulting and calling it fixing them or helping the deen is not helping. Salaam alaikum. Himdillah. Barakallah. Mane, weeru koor waa ngi dikkati de. Fi mu ne na fa xam ni ay nit ñu ma bëgg a waxat ñoo xam ne man sax lii bokkoon naa si jaru ngeen di mer dallu leen rek. Fa xam yenn nit yoo xam ne ñoom ci seen bopp fañ war a seet seen digganteeg yàlla faju seen naqatu àdduna waaye duñ ko def. Fa ñuy ñëw si nit ñi di wax ne nit ñi la ñuy jéem a faj aka boole nit ñi ak yàlla aka def ni ñu nekk niti jullit yu baax. Fi mu ne weeru koor wii
nit ñi tàmbali nañ already naan xëppatalaw fi mu ne léegi te nga gis nit ñi nga xam ne daan muuru ñëpp fi mu ne di muuru te su weeru koor yi paree ñu sànni muuru ka fi mu ne ni ngeen di def noonu fay tax ku bëgg a muuru ngir weeru koor yi xam yàlla wala gën a def lu baax dootu ko mën a tee def ndax bu ko defee ngeen xas ko te kat bu ko nit ñi def tim ngeen xas nit ñi ne nit ñi weeru koor waa ngi nit ñi di sollu gàtt de yéen lu ngeen bugg fi mu ne dee nañ assalamu aleykum baɗi mandinkoor nko sunkaro fele akana ko teke moɗol bi jeni sunkarol kana xama sunkarol xawma sunkaro itol ka wulile ka ke komi itol le alalon ka tambi mol be fo mo moɗol itol kamino nen ke kajabi wol kala fi ke bulanin alala itol fangoye ala nyin domo subhanallah ya ta subhanallah because even though nyin ala is not for you, it's not for me, it's for everybody. Itol ka kele as if this Allah is about itol is itol le duty pour ye ite correct instead of ye fan correct. Ntema fo mote ala ko wo follow de. Barik alkamol nenne. Adunte fango nga nyin kele before. So don't worry about it. So nyi sunkaro nga jele already molka video post ka foko modol mi yara ibuka dress ko mi muslim sai sunkaro ko na ebe dress la. Ni mol man dress like muslim aliye mol neng. Ni mol dress like muslim fan aliye mol neng. So how can someone get away from at all? Alal fan waaw li ma doon wax mooy su weeru koor wi dikkee nit ñu naa fekk ñi ñëpp jóg nag di réeku di xas nit ñi waaw weeru koor wi dikk na de fi mu ne nag nit ñëpp danañ solu fi mu ne di nit ñëpp danañ do jullit yéen ku solu bu bon ngeen di ko xas ne weeru koor yi borom a ngi solu bu bon bu nit ñi solu bu baax ngeen weeru koor yi ngeen di xas nit ñi yéen a tax nit ñu bari bugg a génn ci yàlla ji xabal leen ko ngeen lekk yàlla ji des ak moom subhanallah ndax ngeen di mel ni ay dëmm yu gis ndawal ci yàlla gi te fekk naa fekk ak Firxaw naa leen ko tax di def ndax li leen yàlla wax bari na du ngeen ko def kenn mënta dajal li yàlla di wax yu baax yim leen wax yëpp ngeen sànni ko bugge di ngar-ngari ni dëmm bu jëfu te yàlla buggut bugge yàlla lu wax ci bugge yéen yi leen yàlla wax yëpp ay doom aadama njaayaan naa fekk faju leen man de maa ngi ci faju mi man mi def naa fi ay vidéo yi ma war ta def de kenn du nit kenn du nit ku mat waaye yéen jërëjëf jërëjëf yal na la yàlla fay jërëjëf yéen ñu bugg suma vidéo yi neexu ñoo bugg ndax community bi li nga xam ne moo si ne di ñu fitnaal moom laa dee wax surtout li ma si dund man waaw te community bi fa sibbutu te parastamol xamul xel mi mooy parastamol bi te kenn buggul koo use original parastamol bi xel mi fa ñuy toog rek di karkar yi di lox bañ di ñu waaj a robi te parastamol yi tubaab bi duñ ñu mën a faj waaw bu ñu doon faj wéet nañ bu yàgg fi mu ne nag ci loolu laa dee ni rek moo tax yéen te defanteeg nit ñi ko def yëf yenn community bi waaw defanteeg community bi yu bon yi ñuy teg ci laay ne yéen ba du may tal suma fans yi sax waaye fu ma jaaree dinaa leen defal comédie yéen it ak fecc yi noo bégal leen ak bégal sama bopp jërë ngeen jëf man de happiness rek laay dund bu leen ma gis nii de happiness rek laay dund community bi li ñuy def rek laa bëgg mu ba waaye yàlla baax na incha allah yàlla baax na jërë ngeen jëf dee ngeen yal na leen yàlla fay okay how to make it on TikTok or any platform you are in this world okay be you do what's right do what you know within your heart that is not going to harm the community. It's not going to harm the young people. But definitely, do not follow people who don't follow you. Doesn't matter what these people are doing. Doesn't matter how much you like what they're doing. Unless if it's something that really benefiting you and you really need it for your own self-growth and for your mental health. If not, don't follow people that don't follow you. Especially when they have small platform or small amount of followers, they can follow you. They're just refusing to follow you, showing you that they're better than you. Pretending they not exist in the media when they're in the media. Everyone that have platform is always checking on their platform and always seeing what's happening. When you like their video or you follow them, they see you. They choose to ignore you. So, you as well shall choose to ignore them. Peace. When you are honest with life, you must change certain things. Because so many things we do in this world, we do it because we're not really honest with ourselves. It's not like we are happy doing it. We just do it because the fear of people judging us or the fear of not being honest to ourselves. You know, if that's even an English word. You know, we're lacking that honesty. I learn as I grow older, especially now, that I have to do things that I'm happy with and comfortable with, and I have to be honest with myself. Therefore, I'm not going to do something that I don't want to do, but I'm doing it because people, I don't want them to talk, or I'm feeling like this and living in fear. No.
I learned so many things now, guys. I wish I know this years back. The reality is we just have ego that is blocking us from our honesty. Once we reach that place that we are totally honest with ourselves, everything changes, guys. It's an amazing place. Good luck for all of us. Hi, guys. We're going to supermarket. We're going to supermarket. Hi, guys. The lightning here. Adi, say hello. Hi. How's it going? Say hello. We are going shopping, guys. Adi, say hello to my subscribers. Hello, subscribers. Subscribers to this YouTube channel. So we are going. Adi, what we're going to do? Look at the camera. We're going to buy shopping. For our house. We're gonna buy. I forgot what we're gonna buy, but it's lots of shopping and stuff, you know. It's not that much though. We already have asked the shopping delivered, not long. Shopping stuff. Yeah, it's not a lot. Yeah. All right, guys. So we're gonna get some milk, and I want to buy some flour, and we need what else? Butter. Yeah, butter. Butter, milk, flour. There was something else. I can't remember. Sauce. Tomato sauce. Yeah. Yeah, for pasta sauce. There was something else. Anyway, I'll remember it when we get there. And I'm also looking to get some more fruits and stuff. We'll see, guys. I'm gonna take you guys with me. See ya. I've not done shopping vlog for a while. This is evening time now, Adi. I don't know what time it is. It's like 6 or 7. It should be around 7, yeah. Right, see you guys in the supermarket. We forgot to film, guys. The whole shopping, we forgot to film. Guys, we forgot to film. We forgot to film, guys, the whole time I was doing my shopping. Look at the plant I got. So cute. £3.50. We forgot to film, guys. The whole shopping, we forgot to film. Look, we're done. We forgot to film, guys. We got this bag, and Adi got this bag here. We forgot to film, guys. I'm so sorry. Next time, guys. Bye. Take care. Assalamu alaikum. Himdillah. Nana bi la len won ci ni ngeen di def bam yag. Nana minti boko xamé te bëggu mu yag sa loxo ta bu mu wow. Waaw. Ngay xoj ci pot bi ndox. Waaw. Xawma xoj ci pot bi ndox xawma nga koy xoj. Fim ne bët bu yàlla sàkk na nga war a wecc ndox mi ba pare tooyal naanaa bi nii. Waaw. Tooyal naanaa bi ba mu tooy xepp ni le. Waaw. Su ko defee nga daal di defaat ndox mu tuur ndoxam démb ma def ndox mu xees ndox mi ma def sax fa ëpp de doo sumli tuur ndoxam démb ma def ndox mu xees daal di dugalaat ci naana bi mooy benn loxo bi ma koy defee dee tax yéen mi may waxal a tax gis nga ko naana bi alxames laa ko xam ba tey fi mu ne ni le di samedi laa ko xam ba tey alxames naana baa ngi ni le rafet ba bugg a dee ne noññi ndox mi ngay wecci bët bu yàlla sàkk nga wecci ndox mi def ndox mu xees gis nga ko daal di taaj ko ci palanteer bi fii waaw jërë ngeen jëf loolu laa leen bëgg a woon waaw fi mu ne ni ñuy defaree buy laa leen di woon buyu juice niñ koy defaree laa leen di woon buy fa baas si yaram lii vinto la waaye bu la neexee nga use beneen boo xam rek beneen façon juice bu la neex rek nga use boo useut vinto bi it fi mu ne lii fourchette bi laa koy yëngatee waaw nga pare nga def si ndox yëngat su la neexee nga def façon juice bu la neex waaye juice yi nga xam ne bañ koy jaxasee ak ndox moom moo baax waaye boo ko xamut it boo xamee yeneen juice yi baax na waxuma ne juice yooyu fa baax si yaram de ku ne xam na ne juice yi baaxul soo ko nee di lekk lu bëri baaxul waaye su dee benn kaas nga ci xam jaxase koog ndox ci bés bu rek du la wàññi dara li ma leen di wan a tax ma yàkkam ci waaye nga ko war a yëngat ba mu seey balaa nga cee ne di yokk ndox waaye kon su ma ko waree def noonu vidéo bi du mën a xegg moo tax benn minute rek la vidéo bi gis nga ko moo tax seeyagut waaye ngeen ko war a def ba mu seey ngeen def ci galaas def ci ndox rek naan fa neex ba dee ta baax. Hi guys, a quick baobab juice. This is baobab powder. It's extremely good for your health. Look it up. So you put 1 tablespoon of baobab powder here, or 2 if you want. Put a little bit of water. Mix it slowly. Keep mixing it for like a minute or so until everything. Keep adding water and mix it until everything is dissolved. What's the English word? Then you put some ice. Then you add some juice. I use Vinto. You can use any juice you want, you know. And yeah, if you want, you can just use the juice alone to mix it. If the juice is a normal juice that you don't have to mix it with water, but this is the one that you have to mix with water. So yeah, and you put your ice. Really nice and yummy and very healthy. Extremely good for your immune system, good for your health, good for your energy. Baobab is just the best, guys. If you're not having baobab in your life,
look up Baobab, read about it, and buy it from Amazon. Hello, someone here. Salam alaikum. Alhamdulillah. Barikal. Déedéet soo wàccee danañ wax xam naa ko waaye fa xam lu ma lay laaj njëkk. Suma nijaay yow xanaa yëgoo li xew. Man de maa dégg ci tubaab yooyu di gëstu mbiri doomu aadama njaay ku bëgg a gudd fan nu muy def tubaab yi gëstu mbiri wër gi yarami doomu aadama njaay noonu scientist xaw ma fañ ko gëstu de ba wax ne ndekete hoo bëri wax fay rey nit ndeke suma nijaay bëri wax fay gàttal nit fay gàttal fan yow xanaa suma nijaay nga koo yëgutoon yëg nga ko kon lu tax waxoo ma ko suma nijaay xamoon naa ne faale hooma waa taxawal ba nga wàcc liggéey xam na yuñ wax ne fay guddal fan waaye ma ne duma la ko. Assalamu alaikum everyone. Welcome to this important TikTok news with AmieJobe. Yes guys, this particular news is something that I found out that is scientifically proven. What's the English word? That people who talk a lot sadly might not live longer because of the consequence of talking a lot, because of talking is energy, and also whatever is making you talk a lot might cause you stress, especially if you're talking because of stress like me. I guess 2 hours videos on YouTube or Facebook is about to take a break for a while. Anyway guys, this news is very scary for people like me, people who talk a lot, you know. So many reasons why we talk a lot. Stress, worries, fear, so many reasons. But please guys, I'm trying to calm down about it. And if you do, try to calm down. Good luck for us. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Barakallah. Fi mu ne nii de fii foog naa ci tàkkusaan ay waaj a jot fi ma ne nii waaye loolu sax amul fayda de li ma leen bëgg a wax mooy tubaab yi gëstu mbiri doomu aadama njaay di xam li nit ki war a def ba xam fan wu gudd neneen wax ju bëri fay gàttal fan du wut caaxaan de def leen seen research su ngeen mën a xëriit ngeen jàng ko neneen ñi da leen lii guddal fan mooy koo xam ne ni mën ngaa xoor far weeru koor waa ngi ñëw waaye ñu ne sooy mën a xoor ñaari fan ci semaine bi sax baax na nga di ko def soo xooree suba ñaar fukki waxtoog ñeneent ngay xoor comme ça boo reeree tey nga compter ko ba mat boole ci li ngay nelaw compter ko yëpp ba mat ñaar fukki waxtoog ñeneent bala ngaa lekkaat waaye mën ngaa naan ndox soo bëggee loolu fay maye wér gi yaram it ñu ne waaw fi mu ne nii leneen lii maye wér gi yaram it mooy nga wàññi stress yi mooy waral wax ju bëri ji mel ni man de maa ngi jàng nu may noppee waaye assalamu alaikum bari mandinkoor nko ntenene mañin lonnu well malo nu ko mi ngalo nyami sai so laftantol be yalo yara fang diam jama kam woni yosutu yandile guys ñi mon tara jogde na tara you know how to recite do your recite it's scientifically proven from scientists minu ko mola life study ka long amari nyanta minkela foy faye jata kende ya soto faye long life soto iko ni mo kadiyamu bake all the time for long time aka mola jata kende ya sutu yandile because aka energy min use kadiyam. To be honest guys, this is true. Ntengalo ne nyanta diyamu talala, especially in the videos 2 hours video so 1 hour per video so wala yat nanga try ka reduce side because akanda health affectle akanda chest affectle stress le ka ken tol kadiyam. To be honest mol minu kadiyam jama be stress le ka ken, we all know this. So lafta ñi message si yalla pour tool be calm down. Today I'm gonna calm down about it. I don't know why my phone is acting. Assalamu alaikum. Brother, you know, you're very lucky. I'm on my healing journey and I decided to focus on it. If not, I will never heal. People like you guys been bullying me since I started talking about my stories. Over 4 years, my Gambian community been bullying me from Facebook when I started to YouTube to here too. I'm not surprised. You are very heartless and inhuman to look at that story and laugh at me and insulting me and telling me I have to look at myself. Of course, I see myself. How the hell you gonna laugh at someone who get married 4 times when they're 16 years old, they're in their marriage number 4, and the only thing you have to do is to bully them, to judge them for the amount of time they got married? Of course, some of these marriages were not arranged. I did them myself as a young adult. But what else did I know apart from being given to the wrong people? So some of them were the wrong marriages that I made. Hi, thank you so much. I really appreciate it. It's not easy at all to do what I'm doing.
Because my community, as you guys can see in the comments, some of them, they cannot even keep it. They have to comment it to blame me, insult me, look me down, or fight me instead of joining hand to fight this, to pass on the message to their family members and relatives. Even though a lot of them have their family members that go through this already or are going through it right now, they rather ignore it and insult me and belittle me. So it's really not easy. But I'm not going to give up because I keep thinking about the children, the young people, like when I was giving away and I couldn't talk. When I think of them, I just have to keep talking because underage marriages is still going on all over the world, especially in Africa and Asia, and no one is taking it seriously like we should. We just like moving on from it and just sort of about it because you don't want no one knows about your past so they can use it to insult you. So you just, it's easier to just, but I can't do that. Pour atol minu ka comment kan te argue ka sonka about na own child marriage story nka min fo pour di ngol mol ka minu forcer ka kewo di woli atol nal kan te sonkan di janka type alma mutano alla juso kono fo aliya type ka yitandi dunya be alla hasidiya alla wiketiya alla inhuman ya alka atol fangole wanyar alman wolong this is beyond me. Doesn't matter what I've been through, it's already happened to me. Nothing can change it. We have to focus on the future to make sure that people will not repeat this. But instead, I'll be a type like a hopeless idiot. Can't put down, can't neng, can't bullshit. Alman kende yale. I'm used to atol. I'll can't bully for 4 years of talking about this thing that happened to me. Pour model kana go through it. Nyintarong. I'll can't neng wala 4 years. Instead of alien message pass on pour alla badingol min ka go through this and are gonna go through this. Hello ma yow loy wax ni xama luy pauvre xawma luy pauvre xawma pauvre fimne li may wax ni nga ci am problème am ha yeen de sibutu ngeen mo li lumdo yeen man ngeen ma tare wax li may waxam ak li may waxe am ha fimne nañ leen den dank rek ñun ñepp nañ leen faju rek ni ñi am jam lii di har-hari ku ne rek ngeen jóg di rang di har-hari defante ha def leen dank rek man de maa ngi faju fi ne moo tax may seetaan nit ñi gisoo ni nit ñi amee jàmm ci man kenn ku ne na nga jéem a faju rek te dallu man faana yi may wax ni wax joor xam nga faana xaw ma xoola fi kaw yii mënoo ma koo tere wax aadi sa bolum bi bu ma dalatee ñu suuli la de maa ngi wax sorry suma doom ji waaw fi mu ne faana ni may waxee mënu leen ma koo teree wax dallu leen rek salam. Hello. No, brother. Do your research about underage marriage. For example, a country called Uganda, I am sure you know about it. Uganda have only 10% Muslim. But their population, 10% of the population forced to get married for around the age of 15 or 15. Look it up. And then 40% of the population get married before age of 18. So, and they have only 10% Muslim and 10% of the population forced to get married at the age of 15 or even younger. Go and look up the documentaries about Uganda, and Uganda is only 10% Muslim. So it's not like only my country and Muslim countries that does it. No. You men, a lot of you love children, and that's the reality. Talk about that. I'm dancing in the media. I'm not supposed to dance in the media. Anyway, you're lucky that I am not in the media smoking drug and smoking weed and drinking alcohol. You're lucky. Hey! Anyway, you're also lucky that I'm not dancing ranchang, sticking my tongue, showing you my butt, due to wangetu in you. Your entire generation is lucky. Brother, I'm trying to be good still. Let me meditate. Why can't you redirect your energy? These millions of texts you are texting me. Go and text it to your fellow men who are abusing children in the name of Allah, marrying people who don't want them. Go and direct that to them and direct it to the parents that does that too. They will save you and your Allah. Because what they're doing is push people away from Allah, using Allah to ruin people, and you're not talking about that. Yes, I said that. That is why Africa is poor. It's the fact that Africa cannot value children and women. Africa abuse all the children and women, almost all of them. This is why when you have a community that is all traumatized and stressed, how the F you gonna succeed?
You don't understand? How do you not see this is why? Oh, I guess bless my clever brain from my own experience and my clever brain in general. Last time, if you don't know that this is why you cannot have correct government, you cannot have anything correct, then you need to wake up. I know you said I need to read the Quran. You need to read some real knowledge too, Quran or not. This is Africa problem. I keep saying this for years. Africa, until they learn how to respect women and children, start giving them their worth, start appreciating them, valuing them, bring them up correctly, they can never, ever have good government. They can never develop. I should try and get married. To who? By the way, Allah. This is sad and funny. Lot of you guys use the Allah to marry people, and you're not going to do what Allah told you. Lot of you abuse your word. My phone. Sorry, my phone needs charge. Why can't you also change all this energy, reverse it and give it to your fellow men? You know, I like it that you are correcting me, because I'm the correct champion of my community too. So it's fine. But what happened is, like I said in the other video, you are lucky. You're very lucky, because I know you're very lucky. It could have been worse. You're very lucky that I am still calling myself Muslim. That's why you're talking. Anyway, find a barrage, reverse this energy and give it to the men. Tell them to do what Allah tells them. Sweetheart. Just thank you. I'll do a live video for you to know how to make your skin look good or something. You keep asking me what cream I use. I'll do special live video for that soon. Let me know if you want that or something, because it's easier to explain. Insane as always. So I am abroad, that's why I'm saying these things. What a lie. When I go to my country, I do say this thing under the mango tree. I do use my voice everywhere I go. And if I have a radio, I'll use my voice. I've been talking in this video for over 4 years, and I've been going to my country since I start talking. So what the F you talking about, brother? Look, I'm trying to be good there. Why can't you find a barrage and redirect your energy? Because in my country, I have people like you who don't want to hear the truth. People who like to marry young people, abuse the women, and like to take the women to FGM, abuse them in the name of culture and Allah, when they're not doing anything that Allah tells them at all. Even the praying, they're not doing it correctly, not to mention the other things. Why can't you start looking into the Quran that you're asking me to look into and actually do what you're told? Tell your fellow men to do what you're told, so everyone will follow. You don't know that's the medicine to this. Salaamu alaikum mbokk yi. Jéggal leen ma de. Hangale yi ma ne di wax. Fam ak góor gu ma toppati suma comment yi di bind rek. Waaw. Fa mel ni ak góor ak Gambia la nag. Gambian. Góor gile fa rangati. Man ñi ma jaaxal mooy suñ community fa xam góor ñoo xam ne fañ sibbutu. Waaw. Ndax fa ñuy ràng di waade nit ñee ka naan dema xuti jëkkat ak waroo xa def lii waroo xa def laa. Waaw. Yéen bala ngeen a waade nit ñi. Loolu is baax na war ngeen a waade nit ñi. Fine. Waaye waare leen seen bopp dëgg. Wax ko seen bopp ak seen moroom mi góor ñi. Yéen li leen yàlla wax ne ngeen di ko def seen jabar yi ak seen jabar du ngeen koy def. Yéen seen bugg gune gi di takk gune yi di yàqal gune yi seen àdduna. Ku leen ko wax ngeen mer. Loolu la ma ne di xasee de vidéo yi may def di leen wax ne gune yi ngeen di takk su neexee si Alxuraan bi waru leen koo def li ci ne lu bëri mu ngi fa te defu leen ko ngeen di jël bi di yàqal gune yi seen àdduna. Loolu de la ma ne di bindalee di ma xas. Wax leen seen moroom mi góor ñi dëgg loolu mooy garab gi su ngeen defee li yàlla wax jàmm xam ñépp def li yàlla wax. I'm dancing in the media. I'm not supposed to dance in the media. Anyway, you're lucky that I am not in the media smoking drug and smoking weed and drinking alcohol. You're lucky. Hey! Anyway, you're also lucky that I'm not dancing ranchang, sticking my tongue, showing you my butt, due to wongetu in you. Your entire generation is lucky. Brother, I'm trying to be good still. Let me meditate. Why can't you redirect your energy? These millions of texts you are texting me. Go and text it to your fellow men who are abusing children in the name of Allah, marrying people who don't want them. Go and direct that to them and direct it to the parents that does that too. They will save you your Allah. Because what they're doing is push people away from Allah, using Allah to ruin people, and you're not talking about that. Sad and scary. That's your excuse.
So you're promoting underage forced marriages because you said it's happening in wherever it's happening. Hell, Allah. Why are some of you guys so heartless? This is why Africa cannot develop. The men that are supposed to love and protect people are on top of any kind of damage. You don't know what your problem is? Keep exposing yourself by typing your insane, idiotic behavior for the whole world to watch. Well done, guys. Keep them coming. Thank you. I see all your support. You're always supporting my videos. Thank you. God will bless you all. And everyone else that always supporting my videos too. Thank you. God bless you guys. Ntabahanal masala barnabe batu kambitum iman kuma moy mun senayat iman kuje mun senayat adun al yenyo jahan senya killing adun sanjina no man tambi nendi ne wona tay dingola mude to mun to tawoto lakira wobe ta ko ila wolto e hakilo baka yedan dino la nane to ikko e sumi ayda nyindula nyanta senayala bake Sheikh Muhammad alama alakande ma akansu telephone wal siyat o sa siyamira teng isa explain dali foy ke la banko to won buka pare ke fa يا أخي أنت المسلم ولد مو يفهم فين كيت لا جامان كيكو الجدا على ليا وإلى الله المصير لبن بلا بيبي على ليا على ما على كان دي ما كان سدو man de maanaam mu mburoog soow waaye xaw ma suukar su weex suukar su baraawon laa xam de suukar su baraawon si tubaab si le hey tubaab yi leen may ma jommal suukar su baraawon si le xaw ma fu mu cosaane moom de laa jaxaseeg soow mi ah nu may de gannaaw xaw ma suukar su weex ak a neex ponse de laa nam ponseem Gambie de laa nam mburoog soow moo tax may def nii mënu taqis ma mburu mi ni lum do lii de xaw ma lum do xaw ma soos la xaw ma xam naa gune ko ci taqal lii de du mën a ànd ak mburoog soow mi dor sum gune yi de yaakaar nañ ma suma mburoog soow mi rek mburoog soow moom mburoog soow man tàppalaa pa sax laa ko laa nam mburu ban yooyu mburu yi ñuy jaga gaay suma jarbaat bi moo defar akara baa ngi nii mu ngi nii lay laaw akara bi ba neex yoo xam ne fi mu ne soos baa ngi nii ba pare maa ngi defar salade bii nii avocado ak spinach fi mu ne ngay jël sa akara bi teg si ba pare jël sa sauce teg si there you go ak sa benn mburu oh my god I can't wait xadi lii dana neex de lay la xale bu bëggee gudd fan day joxub jërëm ñu ko mag déggal maa ngi yaram gone yi muy wareef gone bala maa yuuxu njëkk a fecc waayi xuri daanu nesim teen waaw xuri baax na di doom dadib gone baax na di doom dadib gone waxuma ko daal a réew mi ko wax mu sëji bi jañ yaay moom paara a waxuma ko daal waay réew mi ko wax aji bi jañ yaay moom paara ci bi wayu ma la ci ndey a wayu ma la ci baay ali ma lay way réew mi ko wax a waxuma ko daal waay réew mi ko wax aji bi jañ yaay moom paara may gewel di way war a way pour yàlla teral ma ba may begalee ba ma fonka jox ma sama jël waaw man da dama lay wax li ma xam wayu ma la ci ndey a wayu ma la ci baay ali ma lay way réew mi ko wax a yow lay woo ji bi jañ moom paara a yow lay woo yoro ko jëmbeykat moom paara waaw ji bi jañ la a waxuma ko ci ndey ni wayu ma la ci baay ali ma lay way réew mi ko ay faal bu ila nata yankanka to sababo le fo aye dante andate sanarla kunga manga dandinga kuntinyo la musole mu aliyeka menka falona kuntinyo te suturala kunga manga dandinga sinka lola musole mu
musume tasarla kela na be funtila dimba be membaro burbur da fana mu musoleti